al imaam Mor Kébé muy xutba bu am solo boo xam ne dafa ñëw ci actualité. amaana nag ñu bari ñu teew suñ génnee noonu rek mën nañuy wax ne lu xew wax ku ko dégg da nga xam ne dara xew na. jombul li xew ñu bari mën nañ koo xam waaye boo demee du ñàkk ay benn yoo xam ne buñ génnee dañuy laajante lu xew. bëgg leen a fàttali li xew mooy la daan xew rek mooy tuuma joo xam ne saa buñ demee ba amuk dal dana am ay nit yoo xam ne ñooy jóg jëmaleeti ko ci ahlu sunna. am nañ mbokk mu baax nekk ab gëstukat bu mag ci suñ réew mii day faral di wax ne am na ay kuréel yu nekk ci suuf di liggéey yoo xam ne seen yitte mooy ak jaamaarloo na am ci diggante kuréel yi diine yi fi nekk te buy am na am ci biir lislaam. dafa mel ni ñooñu nag seenub liggéey jamono yu ne su demee ba bëgg a dal dañ koy xambaat. ci ay at ci gannaaw dan daan xëy rek jékki-jékki gis ab journal bind wala télévision wax ñu ne santar bii di jàkka ji ak daara ji génne ay terroriste moo ko tax a jóg. tuuma joojee di dem ñuy xool ba mu yàgg ñu gis ne fii kat imaam yi fii xutba ak jàngalekat yi fii jàngale seeni wax nëbbu tuut adduna bépp a nga koy déglu waxuma Sénégal waaye fépp a nga koy déglu ñu ne fii kat kon ndeke ñu responsable ñoo fi nekk li ñuy wax day mel ni amul. ñu wëlbatiku xool gis ndongo yi fii génne ñi bokk ci ñi ëpp jom ci réew mi ci liggéeyal seen diine ak seenum réew ñu ne kon tuuma jooju doxul nañ seet leneen. ñu dem ba jëmmi jamono mbooloo daje fi béréb ñu ne ñoom kat ka leen jiite moo fi bindoon yéefarloo mboolem magi lislaam ak mboolem mag yi nekk ci réew mi. ba ñu waxee loolu wax ko ci seenub télévision tasaare ko fii laa leen tontu ci ab xutba ne leen loolu yi ñuy wax nañ ko indi li fekk ñu ngi dund nañ gëstu ci li ma bind buñ ci gisee luy wax ne diw sàngam ab yéefar la muy magum lislaam mu dëkk Sénégal wala mu dëkkul Sénégal nañ ko indi fii su boobaa dinaa am courage su taxaw ci kaw mbooloo mi ne lii kat maa ko waxoon waaye maa ngi koy weddi. ne leen nag may naa leen ñuy seet fii seenu dund di jeex su jeexee na seeni doom ñëw bu sët yi doom yi jeexee na sët yi ñëw boobaak léegi gisaguma ku ko indi. li xew nag démb wala bëkk démb noonu ñëpp noo jékki-jékki rek gisandoo ko noonu xamuñu sax lu xew. ay mbooloo yu jékki-jékki génn nee nañ fii ci Pikine lañ nekk am ku ca nekk kuñ xam ñuy wax ne diw sàngam ak diw ak diw ak diw boole ci sama tur ñooy saaga kilifa yi génne sama photo wane ba mu fés ak yeneeni photo lakk ci kanam nit ñi wan leen ne nii ñu def photo yi danañ leen ko def xam nañ seeni kër fañ nekk danañ fa dem xam nañ nangam jëmm ja doon wax ba mu daaneelee ñeneen jëli parole kenn ku nekk wax say wax loo xam ne lépp ba jeex ay menace la. loolu nag mbir la ci mbir yi. daanaka suñ cell ji yàgg ak lu romb lu ne ñu ne dañuy bàyyi noonu mu jàll loolu bu yàggee am na lu muy indi loo xam ne day nuru ak yameel. waaye nag taxawaay bi ñuy taxaw te bu doon benn te du soppi ko bu soobee yàlla tax mën hëj la mooy di dalal ndaw ñi. bi loolu amee yónnee nañ ma ay son yu bari yoo xam ne ay ndaw yi ahlu sunna ñoo koy waxat ci ay groupe
ñu ne nan jël photo yi seeni kilifa ñoom ña ko def génn noonu itam def suñu vidéo lakk ko saaga leen comme niñ saagaa suñu kilifa ndax kat ñii doon lakk yewuñu ci lakk photo ak menacé waaye àgg nañ ci saaga ba àgg ci sax ay waajur waaye soo bu ma ci jot bu ne dama ne leen déedéet loolu du yoon wi yéen seenub yar du yarub saaga kilifa te kilifa ga ngay génn di lakk ab photoom moom deful dara amaana kii koy tuddoo sax xamut kon kilifa ga bul lakk photoom boo ko defee da nga ko tooñ bul ko saaga boo ko saaga da nga ko tooñ am na yeneen yoon yi ñuy jaar jëmm ja doon wax xamees na aw turam ba mu waxee bay daaneel tudd na koo xam ne doomi kilifa la wax na santam waxu turam wax turu baayam ne ko kat kon yow sëñ diw li nga ma doon def loo def naa ko kon loolu li nga ciy déggee mooy ñooña seenu jaaxle àgg na ci jël ay mercenaires moo leen dese léegi ndax ña fa daje woon ñu ci ëpp ay mbër lañ ak ñu nekk ci làmb ci niñ ma ko waxe su fekkee ci ñooña lañ mujje nag ñoom la ñuy fay ñuy génn di wax wax yu mel noonu ak di ko jëfe jàpp naa ne mbir moom yi li ñu bari di wax ne dëkk bi amul yoon man gëwma loolu gëm naa ne dëkk bi am naw yoon jëmm munta taxaw bëccëgum dara kam ñi di ko vidéo muy wax mu tudd nit jaar ci turam tuumaal ko ne dafa saaga kilifa yi gën a mag ci réew mi tudd seeni tur wëlbati ko génne fotoom lakk ko boole ko ak di ko saaga ci ñaari waajuram ñi xam la xam kilifa gala yabal ak ndeyam ak baayam ñu bàyyi ko muy jàll noonu loolu moom wax dëgg réew mi tollu wut nag foofu ndax kat su fekkoon ne kenn ci yéen ñi moo jóg def loolu yi ci mbedd bu noppee jarul ñi koy porter plainte procureur mooy ñëw jël si ko ci saa si su fekkee nag nun suñuy der àggagul foofu suñuy tuur itam xëy na yu woyof la suñuy mbubb yu woyof la ba tey waaye nag dana nattu yoon nag ba xam yoon niñ koy waxee daa am ci dëkk bi wala amu ci kon mbir mi foofu la toll xutba bi lépp ci loolu la jëm Cheikh Mor jazaahullahu xayran leeral na manhaj bi nga xam ne ahlu sunna ci la ñuy dox muy aw yoon woo xam ne ci lañ jaar te fa suñu ko yéene wàcc fas ci yéene dëgër itam nag suñuy dund ci la ñuy dund suñuy wuy ji suñu borom it ci la ñuy ñaan suñu borom wuy ji ca suñu borom jaral na it nag lu nekk amuñu fi àdduna it loo xam ne fonk nañ ko ba mu àgg ci nin fonke alxuraan ak sunna suñ ñàkkee lépp dese ko alhamdulillah ñàkkunu dara waaye nag ni ma koy waxee su ci dara felloon suñ nenoo yéena moom àdduna ak li ci biir it dañuy nax perte nan noo ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu saxal nu ci dëgg kon daal mbir mi foofu la toll li ci war lépp insha allah des na ko def wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain amin